amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar Birane Ndour yëkkati ay kaddu daal di xamle jëm ci li nga xam ne moo di TFM wax ne nag moom li nga xam ne moo di TFM ña fay liggéeyee nag fay leen moo ko ëppal solo fay impôt ña nga xam ne rek ñoo fay liggéeyee saa bu nekk rek weer bu nekk ku nekk rek mën a am loo yóbbu sa njaboot man koo suturloo loolu nag moo ko gënal foofu nag di fay impôt di wax na itam li nga xam ne moo di TFM jamono ji nag ñoom amuñu xaalis benn yoon dañuy liggéey rek waaye amuñu xaalis benn yoon ndax kat li nga xam ne rek moo di impôt yooyee jamono ji daal buñ ko bëggee di fay waaye itam fay ña nga xam ne rek ñoo fay liggéeyee ñëpp dafay nekk loo xam ne lu metti la. Ousmane Sonko na dawal yërmande waaye itam président Bassirou Diomaye Faye moo jiite Sénégal yëpp na dawal yërmande si ñoom di wax ne itam groupe Futurs Médias pendant 12 ans ñi ngi liggéey rek te mënuñu am xaalis ndax kat ñoom amuñu bénéfice benn yoon saa bu nekk rek la ñuy liggéey day dellu ci ñi nga xam ne rek ñoo fay liggéeyee dem sax bay wax ne moom Birane Ndour groupe Futurs Médias bu continuer di liggéey ba tey Youssou Ndour moo ci jàpp ak ki nga xam ne moo di Cheikh Amar mu nekk nag ay kàddoom moom Birane Ndour di wax ne itam nañ bàyyi nag di wax ne TFM wala itam groupe Futurs Médias du fay benn yoon impôt kay day fay impôt waaye nag impôt yi daf koy dagg di ko fay ñi nga xam ne ñoo fay liggéeyee ndax kat moom saa bu nekk rek muy man di fay ña fay liggéeyee moo ko ëppal solo foofu di fay li nga xam ne moo di impôt. ñu wax ci leneen ki nga xam ne moo di Cheikh Amar ginnaaw tuuma yu doy waar yi nga xam ne kii di soxnaam si di Adama Sylla daan na koy teg ci kawam moom Adama Sylla dem nag ca gendarmerie wax ne ki nga xam ne moo di Cheikh Amar dañ ko drogué ca këram waaye itam dañ ko séquestré fa nga xam ne moo di ca këram ba instant bi sax moom mënul dara moom Cheikh Amar ba ñi nga xam ne rek ñoo di ñaari agent gendarmerie yi dem ca këram moom Cheikh Amar ngir rek xool ba xam la nga xam ne soxnaam si wax na ko dëgg laam déet waaye ñu dem nag fekk ñu fa dara gis nag Cheikh Amar ma ngi ci jàmm ak salaam ki nga xam ne rek moo di délégué Amar nag yëkkati ay kaddu di wax ne soxnaam si nag daf ko tuumaal di wax ne Cheikh Amar daal dañ ko drogué te loolu nag dara nekkul ca dëgg moom soxnaam si di Adama Sylla waaye itam ki nga xam ne moo di délégué Amar wax ne ki nga xam ne rek moo di Serigne Cheikh Amar moo di rek Serigne Cheikh Salihu waxoon na ko bàyyil sa soxna si ndax nag nekkul ku baax waaye nag jamono ji ñuy wax ak yéen kii di Cheikh Amar daan nay bàyyi soxnaam si waxuñu nag daf ko fase waaye itam daan na koy bàyyi mu nekk nag loo xam ne ku nekk rek ma ngi cay addu di wax ne ki nga xam ne moo di soxnaam si lan moo tax rek muy dem foofee nga xam ne moo di ca gendarmerie di wax ne ki nga xam ne moo di Cheikh Amar dañ ko drogué te loolu lépp dara nekku ca dëgg ka xam ne kàddu yu ni mel nag moo di délégué Amar ginnaaw nag ci am média bu mu génn mu di rek people 221 moom nag la yëkkati ay kàddu wax ne ki nga xam ne rek moo di soxnaam si di Adama Sylla baaxul guddi baaxul bëccëg mu nekk nag loo xam ne jamono ji jur na coow lu bari ci li nga xam ne moo di penc mi.